bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida bismillah ñu del siwaat di labiranteeg mbokk yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ay laaj di ñaan saa boroom mu defal nu leerug làmmiñ te nangul ñu jëf yi ci ak mbaaxam defal nu dégg defal nu ak topp jéggal nu te jéggalal nu sunu way dawlu yi te àtte ñëw ci ak mbaaxam subhanahu wa taala. Raghib TV bu dee laaj bi nga xam ne moo fi jiitu mbokk mi laaj ne da doon dawal oto mu mel ne am na ay njuumte yu mu def am takk der yi jàpp ko mu daal di neexale xaalis ñu bàyyi ko muy laaj xeeti neexal yooyu luy àtteem ci lislaam. waa sëriñ bi loolu mooy li ñuy tudde a rishwa mooy ger nag lislaam da koo bañ lool ndax day yàq am pénc. bu fekkee ne ku def lu dul yoon deesu la teg ci aw yoon waaye day am fooy dugg rek daal di am loo bokkal waaja mu daal di dem moom xam na ne lii jaaduwut yow mi koy def xam nga ne jaaduwut waaw su boobaa rek loola la muy jur mooy dëkk bu yàqu la muy jër mooy koom-koom boo xam ne day dellu ginnaaw. lislaam li mu bëgg rek mooy kunu qawwaamina lillahi shuhadaa bil qist mooy lu mën a xew ñu tegu ci aw yoon rek wala wa ala anfusikum doonte yëf yi dafa ñëw dal sa kaw metti lool waaye xam nga ne mooy dëgg nga nangu ko. doonte yëf yi dafa nar a tegu say waajur awil walidayn nga nangu ko. wal aqrabin doonte yëf yi dafa nar a dal say mbokk nga nangu ko. in yakun ganiyan aw faqiran doonte mbir mi dafa nar a dal ci ku ñàkk wala ku am bu ñu wax ne kii daa am wala daa bokk ci askan wu def nangam. Raghib TV kon ger yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko tere gu dog ne yàlla day génn ci yërmandeem ki nga xam ne mooy ger ak ki koy ger ñoom ñaar. kon nag bu fekkee ne dañoo wax ne ku def nangam day yoon lii la ci wax yéen ñaar ngeen kompaloo ne ko au lieu ñu dem def loolu yoon di wax waaye jox ma fii ñaar téeméer wala nangam rek su ko defee man ma bàyyeen nga dem nga xam ne yéen ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ci bénéficier waaw loolu su boobaa mbir la moo xam ne dana yàq pénc mi tey dana tax yoon du amati la muy tax rek mooy ay neexal teyit noonu muy amee ci wàllu tali bi noonu lay dem ba dem ci am ci atte yi nga xam ne nit day tooñ mën a joxe xaalis ñu bàyyi ko mën a ger kon su boobaa dëgg du amati léegi nag kam tooñoon ana dëggam su ko defee dëgg ga day daal di salfaañoo loolu day yàq am pénc moo tax ger moom suñu boroom da ko tere goo xam ne tere gu dog tere gu metti la. bu fekkoon nag dañ laa tooñ yow dañ laa tooñ nga xam ne yow defoo dara ñu bëgg rek nga joxe dara ba nar laa tardeel man laa defe nangam subaa nga joxe dara ngir mën a moom sa bopp te yow tooñoo defoo dara subaa waroom xam-xam ne neen loolu dees ko tudde ci ger. dañ laa tooñ bëgg laa koñe bëgg laa def loo nangam bëgg nga joxe dara nga lànk bañ a joxe ñu bëgg laa tardeel bëgg laa yàqal nga joxe loolu ngir mucc neñ subaa loolu mu taxawaayu sarax lay doon. waaye bu dee nag yow sa bopp xam nga ne yaa tooñ moom kooka nañ xool rek la jaadu ñu def loola wallahu a'lam. mbokk mi laaj ndox moo xam ne dafa nekkoon ndox mu salte ndox mu jaxasoo ndox yi ñuy tuur ci rigol yi muy xel yi nee na boo demee bitim réew dañ koy defaraat ba mu muccaat ayib nga xam ne léegi kër yi moom la ñuy jëfandikoo waat. mbokk mi laaj ndox mi su boobaa ndax dana nekk ndox mu laab muñ mën a sangoo man caa jaamu yàlla waaw mook ndox yëpp a yam rek waaw mook ndox yëpp a yam maanaam ndekam moom dañ ko jaaralewaat ci ay machine di ko segg ba mu nekkaat li tubaab di tudde eau potable ndox moo xam ne ndox mu noppi la ngir ñu mën koo naan wala ngir ñu mën koo raxasoo wala ngir ñu mën koo sango tubaab bi moom defuñu buñ ko xooloon gis ne ndox mi am na lu ci sikk rek duñ nangu rek di ko jaarale ci kër yi su ko defee nit ñi di ca sangoo ka raxas ak nangam loolu moom duñ ko def. kon ndox ak lu mu sobeewu bu fekkee ne yàlla may na doomu aadama xarala goo xam ne manees na koo defar ba segg ko te loolu moom am na dëkk yu bare bari ndox yi ñuy jëfandikoo day jaar ci ay machine ñu seggaat ko ba noppi su boobaa loola ndox lay doonaan rek nekk gam nekkoon
am nga amoon ay sobe moom la ca jaaxal moom la ca jaaxal. gisoo ne vinaigre sax léegi-léeg sàngara la da ngi sàngara soo xam ne wala vinaigre boo xam ne cosaan la sàngara la woon waaye ba mu wuree borom téere ba nee na nu mu ko waxee ti wa xamratun in xujjirat ndeysaan sàngara bu demee ba mu wuri nga xam ne léegi nekkut la taxoon mu tudd sàngara ngir nëbal gañ ko nëbaloon tëj ko nangam loola lépp dafa wuri naaw loola am na lu ñu koy liggaat ba mu nekk vinaigre muy vinaigre yi ñuy jëfandikoo tax daggan na dara nekku ci kon ndox bu fekkee dafa nekkoon ndox yi mbedd yi ñu traité ko di ko traité ba mu nekk eau potable nekk ndox mees jëfandikoo ko mën naa nekk subaa loola ndox la comme ndox yépp incha allah bu fekkee ne amul dara lu ci duggaat ci ay niin ak yu ko nuru loolu ndox moom mën naa jaamu yàlla mën naa def lépp wallahu aalam. mbokk mi laaj ne moom day teg xaalisam waaye dañ koy jël xam naa nag dafa wax lu yéeme ndax nee na moom daal jàpp ne leneen moo koy jël waaye ndax fa mu koy jàpp daal jàpp ne loxo doomu aadama mën na fa àgg fa mu koy denc loolu nag bu mu ca gaaw a doogu moom bu mu ca gaaw a doogu ndax nit mën na laa gis ngay denc wala nit mën naa am lu mu doon seet far yëkkati foofa rek yem ca nga xam ne moom waru ko woon sax yàlla dogal mu gis ko lu ne mën naa nekk kon bul gaaw a wax ne li ma wóor mooy doomu aadama jëlu ko waxalaa kullin daal bu dee lu mel ne ay xeetu jinneeg yu mel noona boo bëggee denc sa alal te bañ jinne laal ko ak yu ko nuru yonent bi alayhi salaatu wa salaam ca jàngale mooy jàng ca ayatul kursi yi ayatul kursi mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum ba mu jeex ba wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyyul azim ayatul kursi yu kooka sang bu baax bu tudd abu hurayrata yàlla dolli ko gërëm moom la yonent bi doon dénk ay asaka yi ñuy dajale waaye mu gis na bu ñëwee day manqué mu jaaxal ko lool benn bis nag dafa bett jinne ndeysaan xisa bu xaw a gudd la waaye fa mujj daal mooy jinne ja dana ko mën naa la boo ma jéggalee ma jàngal la loo xam ne boo ko jàngee ci sa alal deesu ko jël en tout cas ñun jinne yi duñ ko mën a jël mu laaj ko lan la mu wax ko ne ko ayatul kursi yi la ba mu demee ci yonent bi laata muy nettali rek yonent bi ne ko waa noo def ak sa waaja démb noo def ak sa waaja Abu Hurayra nettali ko mbir mi mu ne ko moo ne day du wax ko du dëgg de waaye tey moom wax na la dëgg loolu mu la wax ne ayatul kursi yi boo ko jàngee ci alal joo xam ne da ngaa bañ jinne yi laal ko ak yu ko nuru wala nga sax jàng ko ci ab xale wala nga jàng ko ci nga léemoo ko daal jinne yi duñ ko laal yonent bi dëggalal ko loolu ne ko loolu wax na dëgg kon loolu ci làmmiñu yonent bi la bàyyi ko waaye nag bala nga ci setal doomu aadama yi daal bay boo nga gën a xoolaat bu baax rek gën a xoolaat wallahu aalam. Raghib TV. mbokk mi laaj ab jullit bu jigéen boo xam ne dafa dem sëyëg ku dul jullit nee na sax ginnaaw ba kooka mujj na tuub waaw jullit bu jigéen mënta sëyëg ku dul ab jullit kon bu fekkee dem na di fa sëyit xëy na loolu moom moo koy tudde ab sëy waaye lislaam moom du tudde loolu ab sëy ndax nanguwu ko kon góorug jullit moo mën a dem fekk koo xam ne dafa nekk ci diiney ahlul kitaab yahud wala chrétien bu jigéen mu dem di ko denc lislaam may ko te sax loola gënalut lislaam la gën rek mooy dem ci sa mbokki jullit ña ndax mën naa jur yeneen takk soxna muy naan sàngara wax dëgg nga war di tëdd ak moom ngeen war a am ak njaboot wala muy nangam lekk ay yàpp yoo xam ne baaxut loola daal gënut waxalaa kullin nee ñu dagan na bu fekkee kooka du am njaalokat bu fekkee dafa nekk jeneen diine waaye da caa boole doon njaalokat kooka day xaraam alquran nee na gayra musaafihin ñoo xam ne duñ ay taxawaalukat waxalaa kullin waaye nag jigéenu jullit moom jëkkër ju nekk jullit dong la mën a am mënta am jëkkëri leneen kon fu mu demee rek ñi nga xam ne xëy na seytaane leen man boo demee ci yenn réew yi bari dafa lool France ak fu mën a doon doo xam alal la ci dugal doo xam lu mën a doon waaye daal dañuy am ay jëkkër yoo xam duñ nekk ay jullit te ñoom xam nañ ko bu baax a baax di am ay njaboot ak yépp waaye loolu nañ xam ne du ab sëy lislaam tuddewu ko ab sëy kon su boobaa loola buñ demee ba bëgg a dellu ginnaaw wala dem ba waaj a tuub nañ xam ne ab sëy amu fa woon waaw nañ xam ne kon ak mooy yàlla rek moo fa nekkoon doonte loola kenn du ca xadd ndaw sax kenn du ko gëtën su boobaa nag bu ñu bëggee dellu ginnaaw tuub nañ dindi lañ defoon te jaarale ko yoon ndegam waa ji moom léegi ab jullit la man nañu dindi lañ defoon te léegi ñu xool la ca lislaam wax ci nañuy takk ab sëy ak yu ci aju ñu jaar foofa wallahu aalam. mbokk mi laaj ne da doon julli bi mu kàbbaree daal tàmbalee julli mu yëg ne sijaada gi mu taxaw dafa mel ne dafa am odeur ak xet goo xam ne xetu saw la koy nuróol nu muy def waaw day xëcc tànkam rek mel ne ku génne sijaada ka nale
wala boog mu xaw a àndu ba ne daal di puus si jaada ga rek bu fekkee fa mu doon jullee laab na ni ko ay karo la wala moket la boo xam ne laab na mu jullee foofa waaye bala ngaa julli li ñu tuddee tahaaratul xabas nga xam ne as sawbu wal badan wal makaan sa yaram warta laal fenn sobe sa yére yi warta am sobe waaye barab bi ngay jullee tamit nag borom muqaddamatul isiya ba mu waxee barab nee na wa huwa ma tumaasuhu a'daa'uhu li sa yaram bi di joññanteel ba keroog julli gi jeex loolu la ñu tuddee barab loola nag bu fekkee sobe da caa nekk incha allah boo ko teelee xam yaa ngi taxaw man ngaa xëcc puus sa tànk si jaare ga mu demee ne nga julli ca la ca tegu bu fekkee nag da nga koo fàtte woon ba julli gi jeex loola moom julli ga wér na waaye rek taamu nañu boo ko bu waxtu wi soriwut nga baamu julli gi ca waxtu wa wallahu aalam. Raghib TV. mbokk mi laaj koo xam ne day liqaam ñuy taxawal julli am ku ko nuyu ndax mën na koo fay déedéet te kooku sax dañuy tere ku ko nuyu daa am ñoo xam dañuy tere ku leen nuyu doo fekk nit mu concentré di jàng alxuraan nga ñëw di ko nuyu wala fekk muy wérd wala yu mel noona wala muy nodd wala muy julli bay ñaan ak déedéet ñooñu doo leen nuyu ndax fay nuyoo day farata te boo leen nuyoo day mel da nga leen a obligé ñu fay la nuyoo kon kii liqaam dee su ko nuyu awalan ngay njëkk a wax teewul nag bu liqaamee ba daaneel mën naa wax kooku rek waaleykum salaam diggante boobu ñuy kàbbare insha allah wallahu a'lam. bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi li muy leerlu mooy ku bàyyi tahiyatul masjidi du ca am bàkkaar waaye ba tey mook la ma tontoon ci bu njëkk ba rek mooy daal lan moo waral ab jullit ñu ne ko lii sab yonant bi yàlla yónni ci yow ne la boo ko toppee da nga jub fa in tuti'uhu tahtadu nga bañ koo def loolu daal la ñuy laaj jullit ba xam naa yonante bi daal comme wóor na lii moo ko digle nga lànk bañ ko def moom bu yàggee léegi nga ñàkk sa diine ñu ko leerale waaye nag tahiyatul masjid yi sunna la du farata te ci àtte yi moom lépp loo xam du farata boo ko bàyyee doo ci am bàkkaar wallahu a'lam. mbokk mi laaj li ñu tuddee suñu luwee maanaam ñu luwee la nga luweewaat bu fekkee am nga ca ndigal kooku moom dagan na boo ci amul ndigal nag daganut defe naa loi Sénégal yi sax gis naa fu ñu bind ne dañ koy tere ci contrat yi gis naa léeg-léeg ñu bind ne dañ koy tere teyit mooy yoon nag ndax yow da ngaa ñëw ne luye ma nangam ñu luye la ko kon yow amoo sañ-sañ di luye ndax yow moomoo ku moom moo sañ a luye waaye yow moomoo kon bul jël alal jàmbur di ko luye loolu mën naa indi leneen kon loolu du dagan mukk lulul ne da nga caa déggoo kooka kon daal ki nga xam ne daa ñëw moom ne la kër gi maa la ko luye nga ne ko man kat damaa bëgg su ma amee nangam di ko luye ndax nangam mun la loola moom am nga ci sañ-sañ jox naa la ci kooku dagan na bu dul loolu nag dëgganut ci diine dëgganut ci luwaay Sénégal yi boo ko defoon tey nag moom la xel nangu nag lu xel nangu la ndax alal jàmbur nga yor moomoo ko lu tax alal jàmbur nag yow nga jël ko di ca wutaat xaalis da ca def nangam amoo ca sañ yow dëkk nga ko waxoon waaw dëkk nga waxoon loolu ma kër gi nga ne sañ nga caa dëkk sañ nga caa def nangam insha allah kon daal dëgganut lu dëgg ca am ndigalam mu leer nañ ni ki koo xam ne nga luyee kër gu rek nga xam ne kër gii kat soxla woo lépp nga ne ko man nag ñaari néeg laa soxla insha allah damaa bëgg mun la man loolu daal sama yónneewu ci daal kër gi daal 200 000 laa la ko luyee la ca des nag sama yónneewu ci boobu ki amee ñu kon sañ nga ko allahu aalam. Raghib TV. mbokk mi laaj li ñu tuddee retraité alal ji nga xam ne moom la ñuy dagg aji liggéey ji bu demee ba liggéeyi tut ñu koy compaat di ko delloo léeg-léeg ñu tegal ko dara waaye loolu de bu fekkee ne ak mboolaay maanaam aw askan société bi dañoo tëral seeni saata ba déggoo ca ne képp koo xam ne da ngay liggéeyal askan bi ne ca côté bi wala ne ca nangam ñu lay fay lañ lay fay danañ ca wàññi nangam ngir boo demee ba màggal ci taxawal nangam loola dara nekku ci insha allah wallahu a'lam. mbokk mi laaj kuy jàng alquran te du indi maxaarijul xuruuf yi ndax da ko mënut ku ko mënut sax la wax ndax da cay am bàkkaar waaw sëriñ bi loo mënut lislaam du la ci topp dara waaye nag ndax ca dëgg-dëgg mënoo ko nag loolu nag mooy laaj bi ñu bari mën nañ ko waaye xëy na dañ koo tëmmut wala xëy na dañoo njëkk a njàng moo xam ne xëy na daawuñ ko def ginnaaw ba rek ak tayel dab la wala bokk léeg-léeg boo ko bëggee jàng day xaw a yeex yu mel noona waaye daal ndax léeg-léeg nga dégg ku ne mënu moo ko fekke moom mën na ko da koo bañ a def rek wala da caa tayel wala bokk dafa xamut nuñ koy defee su xamul nag ba tey loolu tekkul ne mënoo ku xamul da ngay jàng waxalaa kullin alquran moom dañ ko war a njàng mu jaar yoon baati arab la baat bu nekk dañ ko war a génne fa mu war a génne jox ko ak xam atte ya ca nekkit dees ko war a sàkkoo xam
des ko war a sàkkoo xam. kon nag loolu moom lu jàppande la yàlla dogal na xam-xam la boo xam ne nekkul bu jafe bu dee ay téeréem daanaka boo ca jàngee lu néew rek la ëpp ci atte yi day daal di ñëw xëy na sew ya nag loolu moom ñu mag ña ñoo koy xam mooy ka ca bëgg a sori waaye daal bu dee da ngaa bëgg a jàng alxuraan njàng mu wér loolu moom yomb na dañ naan rek araf bi boo koy wax na fii ngay teg sa làmmiñ te boo ko tegee sa làmmiñ mu daal di ñëw araf yee fële lay génne su ko defee nag boo ko jéemee xam lan ca xam nag nga góorgóorlu jàng léegi nag boo jàngee la ca des nag loolu moom boo defee la nga man rek la ca des tabarkàlla amul solo ñu jéggal la ko waaye nag bu fekkee jéemoo dara da ngaa toog na rek naan mënuma nag tabarkàlla kon loolu it lu mat a bàyyi xel la na am na mbokk moo ma ko mas a wax ma waxloo ko ab baat moo xam ne ko neel nangam mu wax ko man ko gis nga man nga ko yow yaa jàpp ne mënoo ko wala boo ko yitteelu la rek boroom xam-xam yi nag boo demee ci rawatina ci fànnu tajwid li ñu tudde ahlul fànn li may tooñe sama gaay yi nañu fànnu taj wala aqsu bit tajwidi xatmun laasimu lañ la wax man la muy jawwidil qur'aan asimu maanaam koo xam ne moom man ngaa jàng nees war a jànge man a indi atte yi waaye yow nag soxaloo ko nga jàng na la neexe dañu wax day am bàkkaar de waaw dañu wax man la muy jawwidil qur'aan koo xam ne bu ñee tajwid jubluwuñ ci neexal baat waaye mooy indi atte yi rek waaw xaraf wu nekk nga xam nees ko war a waxee sa yi daa bari ci alxuraan sa day bari kon nag nga xam ne am na sa goo xam ne sa la tudd am goo xam ne sa la tudd am goo xam ne za am goo xam ne ro la tudd am goo xam ne so la tudd dañuy bari am boo xam ne za lenn lu ci nekk nga mën koo xam te yu yomb la dañ la koy wax rek laa koy xam waaye nag lu ci ëpp ci noonu wax dëgg dañoo yitteelul nag lii daal daa soofale ñu ne lii yëfi ibaadu la yëfi nàngam la fekk déedéet njàngin alxuraan la waaye daal borom téere ba moom nee na wal axsu bi tajwidi xatmun laasimu jàng alxuraan ci tajwid loolu amul werante lu war a war la lu war mooy loo xam ne boo ko defut am bàkkaar moo tax mu tekki ne man la muy jawwidil qur'aan ku tajwidu alxuraan asimu am na bàkkaar wallahu a'lam. Raghib TV. laaj bi tege mbokk mi laaj ndax jigéen bu amee ngànt julli yi mën doon julli da koy fay bu noppee tontu li mooy déedéet bu dee daa am doom deret jey génn jeexagut bàyyi ci xel te deret ja jeexagut bu jeexee rek daa war a sangu tey julli kooku moom julli yu mu faat da koy fay ndax daa war a julli bu amee dereti baax te jeexagut ba tey kon julli du ko fay fa deret ja yem nag nga ne génnatut daa war a sangu julli gu ñëwati mu fay ko léeg-léeg sa deret ji jeex ba noppi julli yee ko féete ginnaaw moo war koo julli ndax waxtu ba daa jeexut wallahu a'lam. bu dee li mbokk mi laaj nag sant luy cosaanam loolu xam nga du wàllu diine moo tax ndax danga koy laaj ñi yëngutu ci wàllu mboor mooy wàllu histoire. bu dee laaj bi nee na ndax commerçant bi sañ naa denc benn bagage ba njëg gi am solo mu jaay ko waaw loolu de sañ na ko waaye nag bu mu nekk ak lekk gu nit ñi soxla waaw bokk na ci technique yi mën a jaay mooy njëg yi produit yi ngay xam jamono ji ñu ko war a jënd ak kañ lay yokkoo kañ lay wàñño waaw léeg-léeg nga gis mboq yomb lool kenn du ko faale waaw njëg li wàcc lool ñu koy jaay ay 20 ak nàngam yow nga xam ne lii xam naa féeg weer war naa mën a seer waaw nga dem jënd ci ab 1 million wala 500 000 bam njëg a baax di jar juróom fukk wala juróom benn fukk nga génn jaay loolu moom technique commerce la loolu moom ak yeewu la amaa nag nit ñi soxla ak dund nga denc ko di leen xiifal naan dafay xaar bañ gën a xiif ma kooku moom dëgërul te loolu du xolu jullit waaye xolu doomu aadama ju ak doomu aadama mat rek li ñu te humanisme loolu da koo nanguwut. bismillah alhamdulillah. bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi day leerlu ne dafa am jàkka junjoon jullee biñ jullee ba noppi ñu joxe ab dog ne kii ne nañ jàng saar nangam ak nangam am mbokk mu ñaanal mbokk moo xam ne du jullit loola xaw koo jaaxal waaw ki nga xam ne du ab jullit sañees na koo ñaanal lépp lu jëm ci wàllu àdduna sañees na koo ñaanal wér gu yaram dégg nga sañees na koo ñaanal mucc bu fekkee nag yéefar la boo xam ne la yàqulu dara jullit ñi kon loolu ayut loolu mënees na koo defal même bu dee alxuraan la tamit dagan na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam saxaabaa mi mas nañoo dem ca koo xam ne du ab jullit mu feebar ñu moccal ko jàngal ko faatiha jàngal ko mu daal di wér ba ñëw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a wax ne li ngeen def noonu la da koo dëgëral loola kon ab jullit manees na koo ñaanal moo xam nag ñaan nag daa yaatu moo xam alxuraan ngay jàng ñaanal ko mucc ñaanal ko kaaraange wala mu am soxla nga ñaanal ko nangam ndokkeel ko wala yu ko nuru
waaw li ñuy bañ daal mooy ab yéefar boo xam day lor jullit ñi waaw kooku moom tabarkàlla ndekam lu mu gën di dund di gën a am jàmm rek day lor jullit ñi kooku moom tabarkàlla wala yéefar boo xam ne dafa faatu ci kéefar ga daal tuubu ba faatoo noona kooku kenn du ko ñaanal ay njéggal ak yu mel noona ndax saa borom nee na ku ko defet yàq nga sa wax ndax du ma ko jéggal wallahu aalam. Raghib TV. mbokk mi laaj joxe ab taxi daa di joxe aw sas waaw doxalin woowu nag lislaam moom du ko bëgg doxalin woowa ndax sas ki nga sas léegi bu amut waaw ki nga sas bu amut beneen atte day daal di ñëw boo nee kaay ma léegi daal jëlal taxi bi di ma dawalal nga dem weer sa journée nangam loolu dafa desee leer bu fekkee ne bëgg nañ lu gën a leer te dëppook lislaam danga naan ko taxi bi dafa mel dama la ko luwee yow ok subaa kon lislaam ndax baat maanaam ñaar nit yuy jëflante lañ séq nam tudd lislaam daa bëgg a xam ndax dañoo jaayante ndax da koo lebal ndax da koo may te loolu kenn daa xamul lan la maanaam deema versé maanaam kenn xamul loo ci jublu ndax da nga koy jublu wax demal liggéey client yi nga am lañ ca jëlee loolu nga may versé bu dee loolu la loolu mënoo koo takk ci 2000 francs mënoo koo takk ci 20 000 mënoo koo takk ci dara kon dafa man daa war a dem rek liggéey lu mu am jox la daa war a dem rek liggéey lu mu am jox la nangam mu jël nangam te loolu waxoo ko loola waaye deema versé nangam loola kenn daa mënta xam li ngeen séq lu mu doon kon l'islam da ngay xam ba xam ndax da nga ko koo jaay wala da nga koo luye oto bi te loolu lay xaw a nuru su boobaa nag l'islam day bëgg ñu jëflante baat booba da nga may versé li tax nga deema versé dafa mel ne kon oto bi man dama la koo luye taxi bi daal luye naa la ko saa yoo xëy soo jox ma ñaari junni man nag sama yoo néew ci ñaata ngay am ak foo koy jëlee nga xam ne su boobaa kon même boo xëyoon daw ba sonn amoo dara waa ji moom yoonam néew ci da nga koy fay location bu fekkee da ngaa daw am fukki junneet waa ji moom yoonam néew ci fukki junneet ñaari junni yem la luye loolu rek nga koy fay moo tax li gën mooy ku yor taxi ngay jëflantee noona waaye rek demal di ma jox nangam loola kenn xamut ci fu mu tegu ndax waa ji mën naa daw amut li nga ko wax nu muy def day dem jël alali boppam te daa mel ne waxante waleen woon loolu kon nag yi fii moom na leer benn daal day dem daw lu mu am andi nga ne ko loo andi ñu séddoo ko nangam waaw bu ñu defaree taxi ba noppi boo jëlee nangam pour cent ma jël nangam pour cent wala nga ne ko deema dawal rek ma lay fay par weer man ñu bari duñ ko nangu ndax jub gi moo jafe jub gi moo jafe wala boog nga ne ko daal taxi bi dama la ko luyee man dama la ko luyee journée 10 000 su boobaa nag moom sa yoo néew ci ñaata lay am ak nangam ba tey te lislaam da koy nangu wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi di laaj ne dafa dégg koo xam ne day wax ne ku fase soxnaam ci baatu may naa la sa baat soxna sa da koy araam maanaam ba'da zawji lay doon waaw kooku de dafa am lum jàng te dese koo dégg dafa am na keneen ku laaj lu mel noonu sax ci fase naa la ak may naa la sa baat neen da koo jàng ci risaala déedéet jàng ko ci risaala dafa desee dégg lam jàng xam nga risaala moom du bind may naa la sa baat kon lu mu def moom daa fekk arab siira daa fekk benn siira arabiya mu daal di jël booba daal di importé ko ñëw indi ko ci wolof bi daal koy firee noonu kon daa ne kon nangam déedéet daa jóg maanaa ci baati arab yi ay xabluka xalaa xaari bi ak nangam baat booba la jël daal koy firi daal koy indi ci wolof daal ne kon loolu mooy tolloog nangam te loolu ko déedéet du noona maanaam arab bu ñu waxee baat booba lañ cey jublu ak wolof bu ñu waxee baat bi liñ ci jublu daa bokkut moo tax bul jël la nekk ca téere ba rek daal di ñëw xëpp ko nit ñi déedéet loolu njuumte la loolu njuumte la ci wàllu attey sariya dañuy xoolaale aaday dëkk ba ak baat nangam buñ ko waxee luñ ci jublu loolu lislaam da koy bàyyi xel waaw boo demoon Saalum nañ lay waxe lislaam day bàyyi xel Saalum ya fa nekk baat yi ñuy jëfandikoo ak lañ cey jublu da koy bàyyi xel waaye du jël jëmmi baat bi rek ma am na baat boo xam ne boo ko waxee fii mu garaaw boo ko waxee fee du garaaw kon arab am na ay xeeti waxiin yoo xam ne ay xabluki xalaa gaari bi keeg nangam ya ngay jàng ci risaala ak naan la ay yaa moom sa bopp ak baatu arab bañ lay jàngal arab ba buñ ko waxee lañ cey jublu ñoom looloo tax lislaam atte leen ca ñoom seen aada bul jël baat bi nga firi ko ci wolof daal ko indi fii déedéet kon loolu sew la yow mi jàng bul defee ne ci téere bi li nga jàng nii rek da ngay firi rek daal di ñëw daal ne nangam daal di gaaw araamal déedéet
jurisprudence daa am nuñ koy interpréter. raqibti bu dee nag fii ci wolof bu ñu nee may naa la sa baat ñoom fase dong la ci jublu jubluñ ci ay nàngam bala nàngam ne may naa la sa baat fase dong lañ ci jublu maanaam fase benn yoon ñoom loolu lañ ci jublu subaa lislaam day xool aaday wolof lu mu jublu ci may naa la sa baat mu attee leen noona te loolu liñ ci jublu mooy fase benn fase lañ ci jublu benn fase ndax dañ naa may naa la sa baat olof boo dajee laaj ko danaa la loolu de am fase la boo ko laajoo ne ndax da cee jublu ñett danaa la loolu de mu olof xamu ko olof xamul ni may naa la sa baat gu mu jublu ñett te bu dee ci arabe nag baat yi ñuy jëfandikoo ngir loolu dafa am lu muy tekki ci seen aada waaw kay kon yow miy jàng risaala bul jekk-jekk ku jël baat yi rek nga firi ko ci wolof defe ne da nga ñëw rek këpp ko ci wolof yi wala këpp ko ci nàngam li ma doon misaal boo ñëwee fii ci Bawal ak Ndakaar ak yu bare bari boo joxo bu xéewlu jotoon xéewlu lu ñuy lekk nga ne kenn laabul raagul waaw moom day jaaxle lool raagul ndax moom lim xam ci baatub raagu mooy dem ca wana wa faj aajo war a dindi sobe da koy ñaaw la te moo ne boo demoon Saalum ñoom dañ koy waxante waaw raagul li jug mooy raxasul ci ñoom mooy raxasul léegi nag bu dee ki dëkk Saalum moom bu dee ki dëkk Saalum loolu du nekk problème ci moom ndax xam na ko waaye bu dee que dëkk Ndakaar wala mu dëkk ca Bawol ci dëkk yoo xam ne ñoom xamuñ loola man nga lay wax ñu ne yow da ngaa ñàkk tegg daal lay àtte li waral loolu mooy dañoo bàyyiwul xel ñaari culture yi ñaari xayta yi waaw dañ ko ñaari mbatit yi dañ ko bàyyiwul xel kon baat bu nekk dañuy xool ñooña buñ ko waxee lañ cey jublu ñu àttee leen noona waaye bul jël nag baat bii këpp ko fële jàppate daje ko loolu ñàkk dégg diine loolu ci la bokk ok wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi day leerlu ne commerçant boo xam ne day jënd marchandise yoo xam da koy jënd ci alalam marchandise mu jaadu waaye day jënd alali sàcc maanaam day jënd loo xam wóor na ko ni lii alal ji dañ koo sàcc commerçant boobu day mi ngi def lo mi ngi subhanallah mi ngi mu ko mën a waxee mi ngi jaay àllaaxiram di ko jënde àdduna ndax mbokk mi sax li muy laaj mooy ay bu ndax buy génne as day bala ñoo agsi ci ay buy génne asaka da ngay xool da ngay taxaw ci jëf ji ba noppi loolu moom jërul laaj bi di sori nan la ab jullit di jëlee alal di ko jox soxnaam mu ci toog dépasse di ci dundal ay doom mu wóor ko ne ko alal ji baaxut moom wóor na ko ndax moo ko jënd alali sàcc mooy sàcc nday sàcc la benn luwaa réew mi rek da koy tere kon comme xas nga ba liggéey xas nga bay sonnal ci lu dagan rek sonnal ci lu dagan loolu dañ koy xisaab nit ki bis penc waxifuhumu innahum mas'uluun kon nit ki yaa ngi liggéey gis alal joo xam ne wóor alali sàcc la ngay mu kallaf ne gëm nga yàlla ne da nga dem bàmmeel nga gëm loola xam ne da nga faatu ngay jël alal ju baaxul di ko jaxas sa alal loolu de dafa mel ne rek ki jël am soow nga ne manees na koo naan mu daa cee sotti am saw noonu la mel de yaa ngi yor alal ju dagan war a liggéey nga daal dem jël alali sàcc ñëw dugal ko ci biir alal jooje bu ñëwee noonu lay yàqe sa alal ja dara ba du ca baaxati léegi nag nga jël alal joojee nag di ca saraxe defe ne yaa ngi ci am dara boo ko lekkee wala nga jënd ci ay yére booy julli yàlla ne na soxna ma julli kooku képp nit ko xam da ngay dundee alal ju baaxut jaamu yàlla koy def ba ci booy aj màkka dara doo ko ci am boo demee ba ca gaa yi di labbayka naan labbayka allahumma yàlla da ñun ñëw nañ boo demee yàlla danaa ne yow moom soxlawuma la fi yonent bi nee na boo taalalee sa loxo di ñaan yàlla danaan xoolal kee rek yëpp ma yëpp gu toll ne di ñëw ci man di ma ñaan takat gis nga lam lekk ci biiram ne alal ju baaxul la yére yam sol alal ju baaxul la lam joxe dépasse nangam kon nañ alal adduna jërul dara balaa yàgg nga faatu bàyyi fi bitig bàyyi fi nangam te moo ne mu fekk si la ca bàmmeel nag mu fekk nga fekk fa bàmmeel bu lëndëm yàlla nañu ci yàlla musal kon loola baaxut kon nekk ndey sàcc ñuy sàcc ñëw di la indil nga xam ne lii alal sàcc la ak loolu nu ko nit ki mën a am conscience maanaam nu ko nit ki mën a xam ba noppi ñëw toog jàpp boppam te bu julli jotee mun a daa kaabar day jullee yaay tabaarkalla kon loola moom baaxut loolu ma ngay yàq yëfam saa yoo jëlee lu bon sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na yàlla saa boroom mi nga xam ne moo bind lu bon bind ab safaanam nee na yàlla dana man duma boole lu baax ak lu bon te yàlla mooy seen borom mooy man duma ko boole lu baax ak lu bon
fi ne saa yoo jëlee lu baax rax ca lu bon rek yàlla moom day daal di pare moom génn na ca moom yoonam nekkul ca loola. nee na ñoom ñaar lu bon ak lu baax daana nun duñ ànd waaye neen doomu aadama ñëw nag de dinaa leen boole waaye yéen ñaar dinaa leen boole. Sëñ Tuubaa ne ma jox leen niral mooy misaal bëgg a boole lu baax ak lu bon ni mel. Raghib TV daane mi ngi mel ne koo xam ne dane daa bëgg a yar ay ginaar wala daa bëgg a yar ay xëti ci misaal moo xam ne dañ koy gën a pour ñu gën koo gaaw a dégg. nee na xëti yooyu nga yor di ko yar comme moo xew wala manes naa wax ay ginaar élevage yi ñu ko yar léegi. nee na waaye bu ngoon jotee da ngay jël ponkalum siiru xam nga siiru yi nga xam ne day fu ñu fekk ginaar lekk ko nee na nga jël siiru ma dugal ca kaaf ga mu fanaan Sëñ Tuubaa neen saa yoo xëyee ay donc nga fay fekk. nee na boole bëgg a boole lu baax ak lu bon noonu la mel lu baax li mooy la mooy ginaar yi ngay yar lu bon li mooy siiru mi nga bëgg mu nekk koo xam ne day lor ginaar nga jël ko boole leen ñu fanaan noonu la mel. lan moo jar ci àdduna di liggéey di xëy suba di sonn ba noppi boole ci ñu indil la alal ay sàcc alal joo xam nga ne baaxut dëgganut nga ñëw di ko jënd ba noppi defe ne yaa ngi def lu baax. amaa li mbokk mi laaj nag naan ndax bu génnee asaka ji dana laabal loola nu mu koy laabale nu mu koy laabale boo déggee ñu ne la asaka day laabal alal uxuñu la ngay jël alal ju baaxut di déedéet maanaam dañoo xam ne yow mi commerce ginnaaw boo wattandikoo nga xam ne lépp lu baaxut yaa ngi koy wattandiku dana am ay njuumte nag yooyu def loolu lañ naan asaka da koy laabal waaye waxuñ nag nga jël bu doon loolu koy kon wax dëgg yàlla njóobeen yépp dem jël alale jàmbur bu génne asaka jot ñu génne asaka mu laabal ko bu doon loolu kay loolu yomb na fekkoon da ngay dem defi lu bon ñëw asaka laabal ko kay da ngay fekk ku yor ay million rek nga ñëw nangu million nga jàmbur boo asaka jotee nga génne ci asaka mu laabal ko xam nga loolu xel nanguwu ko loolu xel nanguwu ko maanaam liñ la bëgg a wax mooy lan mooy boo góorgóorloo ba wattandi ko li la lislaam tere nga bàyyi ko léegi nag ci biir njaay mi day am ay njuumte léeg-léeg mën ngaa peesal kenn matut fekk yow jubluwoo ko ca am ko war a delloo fàtte ko léeg-léeg nga calculer ba noppi fekk lekk nga ñaar fukki jàmbur mën naa am jubluwoo ko ca da ngaa juum yu desit yu taq yooya boo génnee asaka nag waaw kay waaw yooyu da koy laabal yooyu lay dindi nag yooyu lay dindi amaa li nga xam ne yaa ko tey teyaatoo jël alale jàmbur di ko jënd wala yu mel noona loolu moom génne alal ji xool lépp lu ca baaxul nga génne ko loolu dong moo koy laabal wallahu aalam. mbokk mi di leerlu barab boo xam ne dañ fay gase ay or ak yu mel noona ngam ne léeg-léeg ay nit dañ fay dem di fay jële ay xeer ak jël naa nga di ko jaay di ca jële alal muy laaj ndax loola dagan na bu fekkee am nañ ca ndigal xam nga doomu aadama jëpp mu ne da ngay fekk ab barab nga jekk tàmbalee def waaw barab boo mën a gis am na kilifa am na aw yoon woo mën a jaar bu dee suuf suñuy gas war ngaa jaar ci aw yoon bañ wane ne fii fu ñuy gase suuf la nga ne moom luñ maye la su dee nga dem gas suuf dem jaay loolu dagan na amaa nag bu dee lépp loo xam ne amoo ca ndigal te moomoo ko kooku moom doo sañ a dem di fa jël di jaay te amoo ca ndigal wallahu a'lam. mbokk mi laaj ab sawum xale ak mu mag ñooyam sëriñ bi da ci yoonu Maalik sawum xale ak sawum mag ñooyam kepp ak doonte xale bi sax ci nàmp dong la toll ñooyam bu la sawee da ngay jël yëre yi dem laabali ko. bu dee ci yeneen masaahib bi nag ñoom wis lañ ci wax dañu bu dee sawum xale moo xam ne tëmbali ko te lekk man nga ko bañ a fóot waaye da nga jël ndox wis ko ca da nga jël ndox yonante bi sallallahu alayhi wa sallam andi lañ ko ab xale mu di ko ñaanal yu mel noona xale ba tuur ko ndox sallallahu alayhi wa sallam mu daal di yónnee ndox daal koy wis kon ñi naan sawum xale du sobe am nañu ñu am gis-gis boobu waaye teewul nag dañoo wax ne moom faawu moom da nga ko wis bu dee yoonu Maalik nag sawum xale ak mu mag ñooyam loolu moom mooy gàttal gi rek ñooyam wallahu a'lam. Raghib TV mbokk mi laaj nit bu fekkee da nga koo liggéeyloo dara waaye mu liggéey ko ci gën gaa rafetuk anam ba nga jàpp ne daal wax dëggal kii daj na ca coono boo xam ne sax wax dëgg yàlla xalaatu ko ci woon ne ndax dana dagat nag nga yëkkati leneen jox ko waaw bu fekkee loola jeex na waaw liñ bëgg daal mooy la ngeen séqoon mooy liggéey ba contrat ba moom jeex na fukki junni laa la waxoon fukki junni yaa ngi nii ba noppee nag wala man nag liggéey bi sama xol sedd na ci lool fekkee yàlla dong nga tax nga di ko def ak ngir dimbale ko xam naa fukki junni laa la waxoon mi ngi nii ma junni bii nag wax dëgg yàlla maa la ko ci tegal ngir jëmmi yàlla loolu ayut waaw loolu ayut donte nag jamono yi ñuy def ijaara bi ijaara mooy defal ma nangam ma fay la rek waaw defal ma nangam ma fay la moo xam mbindaan mi lay liggéeyal ku mën a doon rek koo xam daal moom da nga koo fay mu am lu mu lay defal jamono jooju nag dañ
dañuy watt ngir ragal ger ñi ngi wattandi ko kenn ci ñoom ñaar di jël kado di ko may morom ña ngir bañ rek wàllu ger wala dara amaa bu liggéey bi jeexee nag la muy yëkkati jàpp ne mooy lii lu mu koy may la te yàlla dong tax ger taxut dara taxut insha allah loolu ayut wallahu taala alamu sawaab bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi leerlu nee na day leeroo naka la ñuy wan yoon lees mën a jaar ba am ngërëmal ñaari waajur waaw loolu mooy yoon yi bari na lool tey daanaka neex naa xam loola mooy fexe ba di leen toppatoo di leen jàppale di leen defal lépp lu ñu bëgg rek te loola yàlla téréwu ko loolu moom defe naa neex naa xam suñ boroom nee na wala taqul lahuma uffin say ñaari waajur wala tanharhuma wàllu gëdd ak wàllu di ciipatoog mel ne ko xaw a naqari deret seen kanam ak yooyu yëpp da nga koy wattandiku wa qul lahuma qawlan karima booy wax ak ñoom fexe ba wax ji nekk wax ju dal wax fid lahuma janaha dhulli min arrahma del wàcce sa bopp ci seen kanam daraja joo mën a am ñoom moom boo nekkee seen kanam da nga wàcce sa bopp da nga nekk ndongal daara rek waaw te foo tool di leen ñaanal yàlla wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira yaa suñ borom sama yaari waajur niñ ma yërëmoon bi may ndaw yàlla na nga leen yërëm yërmande ju ëpp loola nee na saa yuñ demee nag ba mel na lu jege ak mage nee na foofa nag fa la rawee moom ñu bari mën nañoo sonn seen waajur nii bi muy man waaye lu ci ëpp ba waajur demee ba néew doole nga xam ne léeg-léeg buy dem ci wana dañ koy jàpp ñu bari foofa la ñuy sàggane seen waajur moo xam waajur wu jigéen wala wu góor te foofa nag fa la ëppee alxuraan nee na fa la mbir ma ëppee saa yoo xamee ne kenn ci ñoom ñaar ak mage da koo dab moo xam kenn ka wala ñaar ña ahaduhuma aw kilahuma la wax su boobaa nag tàmbali nag ji camu paa bi daa bari wax nangam bu dee yu bari tàmbali nag di ko dab ak lu mel noona ngir lam xaw a nuru mage ndax ñoom it buñ demee ba nekk mag léeg-léeg mën nañoo naqari deret wala duñ neexe waxal wala yu mel noona waaye foofa nag fa la mbir ma ëppee yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne koo xam ne yàlla dimbale na ko mu nekk mag fekk fi yaari waajuram muy xoole di xoole ba faatiwaalewul ak seen ngërëm nee na kooko day ak texeem mën naa xaw a jafe mën naa xaw a gàll góose moo tax loo am ci wàllu alal ak ci wàllu togg gu neex ak loo man rek defal leen ko la nga mënul nag nga di ko yéene ak di rafetal seen diggante ànd ak loolu lépp nag bu fekkee ñoom seen bopp nag seen wu naqari dara daa àgg ci ñu digal loo xam ne nag dëgg kooku moom doo leen topp waaw kooku rek moom doon wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun kooku moom falaa tutihuma bu ñu digalee loo xam nag jaaduwul nag loolu moom doo ko def waaye rek na nga maslaa rek fexe ba tabarkàlla mbokk mi day laaj nee na lan mooy jullik fajar ñaari rakkay fajar li ñu tudde ñaari rakkay fajar de mooy bu ñu noddee nodduk salaatu noddu gi nga xam ne mooy noddu gu mujj ne noddu ka bi deex as-salaatu xayru min an-nawm bala ngaa julli suba julli gi nga xam ne ngay liqaam balaa julli googu di ñëw da ngay njëkk a dawal ñaari rakk yooyu la ñu tudde ñaari rakkay fajar moom nga cee yéene yonent bi nee na woon moo gën adduna ak li ci biiram kon bu ñu noddee noddug salaatu boo jàppee ba noppi doo liqaam da ngay jóge rek jekki-jekki yéene ne yaa ngi julli ñaar rakk daal di kàbbar moom fatiha ñaari rakk yoo xam fatiha dong nga cee jàng du am aw saar fu ne ci la ñu sopp ci yoonu Maalik du am aw saar nga bàyyi ci xel teewul nag boo ci jàng aw saar it ayut ndax ñëw na ci xadis ñu mën cee jàng ñaari xul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu waaye fatiha daal bu dee ci yoonu Maalik moom dong lañ ca taamu ni ko borom Xalil waxe su ko defee kon moom ñaar rakk yu gàtt lay doon bu ci nekk rek nga jàng fatiha daal di sëlmal boo sëlmalee nag ci ngay doog a liqaam nag allahu akbar wala bu dee ca jàkka ja ngay jullee ñu liqaam bu dee ña ngay julli nga doog a indi nag fas yéene julli ñaari rakkay faratay suba kooku salaatu subuhi la tudd moom ñaari rakkal yoo xam ne fatiha ak saar la te rakk mujj ba ginnaaw saar wa boo mokkalee xunóot da nga koy jàng boo ko mokkalul nag ayut boo ko kon loolu mooy ñaari rakkay fajar mbokk mi laaj na da doon julli timis dañ ko war a wax ca kaw moom daa juum di jàng ndànk ba faatiha ja jeex bi muy jàng saaroo ba saar wa xaaj ci la xelam doog cee dem nu muy def waaw na muy def mooy dëppaat jàngaat faatiha ca kaw jàngaat saar wa bu julli gi jeexee rek mu daal di sujjóot ba'da salaam mooy boo jullee ba sëlmal nga xam ne julli gi jeex na nga yéenee sujjóot ba'da salaam daal di sujjóot wax la nga daa wax boo sujjóotee siggi toog sujjóotaat taayawaat daal di sëlmal kon noonu ngay def
mbokk mi nee na day def examen ñu am sëriñ buñ ko booleel mu war koo ñaanal waaye la ko sëriñ ba wax daal dafa dalul xelam. xam naa sax lim na fi ay mbir ne ay sondeel yu ñu ko wax waaw waaye ci gàttal daal mooy ndekam dalul sa xel rek bàyyil loolu moo gën a gaaw waaw ndekam dalul sa xel koo xam ne dalul sa xel daal jërut na nga dem ci moom di sàkku ci moom ñaan mu la sante daal loo xam ne dalul sa xel bàyyil wala fi dañuy wax ne mag la koy may yaram mooy la dalum xelam daal lépp lu dalul sa xel saraxel nii wala defal nangam nga gis ne lii dalul sa xel bàyyil demal ci koo xam ne xëy na alxuraan la jox wala bokk loo xam ne dana dal sa xel incha allah loolu moo gën a gaaw wallahu aalam. mbokk mi laaj koo xam ne dafa rey kam waroon a donn lañ ci àll musal ndax dana ko doon waaye dañuy xool rey gi ndax moo ko tey wala déet waaw riqun wa qatlun wa ixtilaafu diine noonu la nu mu tuddati borom téere bay jàngale miraas noonu la ko waxee. bu fekkee ne daa rey kam war a doon te moo ko tey ni ki da koo bëgg a doon rek waa ju am baay ji am alal mu bëgg koo doon rek gaaw rey ko kooku moom du ko doon waaw du ko doon te yàlla nee na kuy dem sawara lay doon bu fekkee kooku jullit la rey kuy dem sawara la yàlla na ci yàlla musal lu doy waar la. bu fekkee nag da koo rey ci njuumte masalan daal daa am ko mu gisoon jàpp ne ab sàcc la mu tiire ndekete doomam la wala ndekete baayam la wala ndeke yu mel noona kooku moom dana joxe dëyya ndax ku rey nit ci njuumte da ngay joxe dëyya donte Sénégal sàggane nañ ko rey nit moom daanaka dañuy négocier rek waaye am na lu ñu war a joxe loo xam ne am na ñu ne buñ ko xaymaa dana mat juróom million am na ñu ne mat na juróom ñeenti million defe naa Mauritanie maa ngi dégg rek am na genn gaal goo xam ne ay sénégalais ca nekkoon defe naa Ndar lañ dëkk am na saa borom jéggal leen mu mel ne daa am ku leen bëkk waaw benn bateau Mauritanie waaye dañ leen a àtte foofa dañ leen a fayloo ay diya donte daa juum donte tey ñu ko dañ leen fayloo diya te loolu sàggane nañ ko loolu ci réew mi kon bu fekkee ne reyug njuumte la kooku moom dana donn kooku moom bu ñuy miiraas dana donn mbokk mi laaj foroot ne lu mel ne fii ci réew mi day mel ne bu dee ci réew mi yeneen barab bi dañ koy tere bu dee fu mel ne Tuubaa nag day mel ne moom nit ki sañ naa foroot bu fi xasee ba dugg day mel ne day mel ne day su ko tereeti su boobaa da ngay xool la ngay foroot ba xam ndax day lor réew mi wala déet wala day lor askan wi wala déet lépp loo xam day lor réew mi mooy xam nga ne bagage bii boo ko jëndee fee réew mi ñu ngi koy defar yaa ngi bàyyi li réew mi defar nga ne usine bii defar loolu mi ngi fay ay taxes di jël ay emploi nga ne bu ñëpp defoon ni yow usine bii day daanu borom usine ba daanu ña fay liggéeyee daanu duñ am lu ñu jox di seen waa kër kon xam nga li ngay def baaxut subaa ko loolu dëgganut bu fekkee tamit li ngay foroot daa nekk loo luy lor askan wi la bu dee ay garab la garab ya daa baaxut bu dee ak lekk la lekk ga daa baaxut bu dee ceeb la ceeb ba daa baaxut nga di ko foroot wala suukar su baaxut wala yu mel noona kooku moom taxut di wax kooku moom lor la kooku moom dëgganut kooku moom dëgganut bu dee nag li ngay foroot wax dëgg yàlla ñaar yëpp amu ca insha allah loolu moom ayut waaw alaa kullin bu fekkoon ne réew mi dañ koo lootaabee mooy dañ koo organiser ba wax ne nangam bii réew mi am nañ ko bëgguñu kenn di ko jëndi feneen ndax loolu day daana ñu xool loola muy dëgg subaa loolu dëgganut ci benn jullit ngay topp sa intérêt bopp su ko defee bay dem di foroot nag kooku moom du dagan wallahu aalam. masala bii nag mooy masala foroot moom de su ko mën a tontu ci ay ñaari minute dañ cee tënk rek loo mën a jàpp waaye masala mu yaatu la loo xam ne moom tabarkàlla am naa ñu yàlla may ci xam-xam te xarala ñoo ci war a jàngat ba génne ci ay atte yu mucc ayib. mbokk mi laaj ne lu mel ne di wérd wala di jàng alquran wala yu ko nuuru di ko booleeg déglu dara loolu nag ñu bari tàmm nañ ko léegi loolu gënut ndax loolu mooy nit ki daa dem ba mën a tuta teewlu fenn da ngay ñu bari ci ñun bala ñoo mën a jàng alquran dëgg-dëgg dañ ko booleeg di déglu dara wala boog di seetaan dara wala dañu si koo xam ne bala mu mën a wérdu faaw day taal rajo wala nàngam kooka nag moom mooy lañ bëggoon mooy teewlu mu mënatu ko waaw teewlu ndax teewlu mooy lan mooy nga jël sa xel mépp def ko ci lii ngay def bu dee ci alxuraan la nga jël sa xel mépp tënk ko ci alxuraan ji ngay jàng waaye tàmm gi ñu tàmm suñu téléphone yii lu ne nga bëgg koo seet nga ne boo yoru téléphone bi sax da ngay wéet loola day dem ba waa ji buy jàng alxuraan te yoru téléphone bi sax day mel ne day du mën a jàng day dem ba chronique li ñuy tuddee chronique day dem ba far tabarkàlla waaw wala boog bu taalul kii bi wala bu dugg nangam faaw mu taal dal ay vocal wala nangam di ko nga ne loola ak tàmm moo cee yóbbu nit ki ak tàggatu dëgg mooy tax nga mën koo bàyyi ak tàggatu ñu bari seen wérdu bu ñuy déglu wala ñuy def nangam daal danañ ko mën lool waaye toog nag di wérdu seen turu yàlla dong wala seen alquran dong wala seen salaatu ala nabi kese te boolewuñ ko di déglu dara dem nañ ba mënatuñ ko te kilifa yi dëgg buñ masaan bëgg a wérdu duñ waxatee kenn duñ def nangam dañuy toog seen der rek di wérdu seen xel di ci nekk
ndax Sëñ Tuubaa bi muy wax ci tasawudu sixaar di wax ci baatub laa ilaha illa allah dana wa man adama dikrahu lu mu ca teg mustahdira fa raabihun wala yulaaqi darara ku sax ci baatub laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah nga di ko wérdu ba noppi nag teewlu ko jël sa xel mépp aj ko ci takk ko ci nee na kooka moom dana tonawu te du am lépp lu mu bëgg dana ko am te lépp du dajeg mukk lu ko naqari bokk yi kon lii mu fi dajaloon ci ay laaj lépp lu ci jub ci yàlla saa borom subhanahu wa taala la lépp lu ci dëng ci matadik doomu aadama la in uridu illa al islaha mastataatu allahuma salli ala muhammadin wa ali muhammad bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin nu fas yéene dellu si ngir mottali laaj yi nga xam ne moo fi desoon di ñaan saa borom mu boole nu nangul mbokk mi laaj ne dafa tegale yaari ajjuma yoo xam ne dafa amoon ngànt ba julli ji wut ñetteelu ajjuma ba nag moom dafa dem di julli ji waaye dafa yéex a julli ji far yàlla dogal nag mu mel ne yéex gi mu yéex a dem tax na mu faat ajjuma jooja mu déggoon nag ñuy wax ne ku faat yetti ajjuma wax ca daal ay wax yu diis am naafiq la wala yu ko nuru awalan mooy loolu waxin la rek waaye benn ajjuma dong boo ko faatee te amoo benn ngànt loola bàkkaar bu rëy rëy la jaamu yàlla moom deesu la limal naan ñett ak ñeent benn dong lenn loo xam ne xam nga ne farata la nga war koo def defoo ko rek loola doy na sëkk bàkkaar mooy nga xam ne lii ndégalul yàlla la yàlla sant na la ko te defoo ko te yaa ko tey loolu moom xëy na naan la ay ñett ak nàngam loola leneen la bu dee ñett moom yonent bi am na ñoo xam fi mu toll yi dañuy faat benn ajjuma naan matagul ñett xam nga loolu mooy ñàkk xam dëgg maa ne jàpp nañu li fekk matul ñett garaaw te ajjuma mook julli farata yi ñooyam kon nga war a julli ji ajjuma amoo benn ngànt julli ji woo yonent bi la mu waxoon mooy ñooña yeewoon na ñu fekk leen seen kër lakk leen maanaam lakk kër ga lakkaale leen waaw li tubaab te brûler vif maanaam taal la ngay dund waaw yonent bi loolu la waxoon ñooñu yelloo woon nañ ñu fekk leen seen kër ñëpp di julli ji ñu lànk julli ji ñu te amuñ ngànt ñu taal kër ga ñu ànd kër ga tàkk xam nga loolu lu doy waar la kon lu rëy la kon nekkul ne rek da ngay faat ñetti ajjuma mu doog a garaaw déedéet même bu dul ajjuma gépp jaamu yàlla goo xam ne xam nga ne war nga koo def waxtu ba jot nga lànk bañ koo def amoo ngànt lu tax ñuy wax amoo ngànt lu sariya nangu loola doy na sëkk bàkkaar muy jooyoog sa borom amaa rek li mu wax moom dafa mel ne kon dafa mel ne mu faatugul benn ajjuma ci loo xam ne maatay la ndax li ñuy wax mooy faat ajjuma ci ak maatay ndax bu dee ñaari ajjuma ne nee na daa am ngànt bi ci des nee na ma nga doon dem kon moom bëggoon naa julli ji xëy na yàllaa ko dogal xëy na càggante gi mooy yéex a dem nga yéex a dem nga insha allahu rabbi loolu ko day dëpp rek julli tisbaar te jéggalu ko yàlla waaye yonante bi moom la mu waxoon mooy koo xam dafa tegale lu mat ñetti ajjuma yoo xam ne amul ngànt ak càggante rek la kooku neen dafa mel ne dafa taxañ diineem sànni ca ginnaawam dafa mel ne dafa diineem daal bu doon ak basang la da koo taxañ sànni ca ginnaaw mooy daal da mel ne faaleetu ko teewul nag ab jullit la waaye mën naa dugg ci daairatul munafiqin yàlla na ci yàlla musal mooy kuréelu naafiq yi mbokk mi leer na ne koo xam ne ab tànkam dafa damm ci misaal te mu war a sangu janaba waaw kooku day xool rek bu fekkee mën naa sang yaram ba mu des tànk ba nga xam ne moom mënta laal ndox mu bàyyi ko kon subaa day masaa tànk ba day sang yaram wépp tànk bi nga xam ne mënta laal ndox day tooy ay loxoom raay ko masaa ko jeex na bu fekkoon nag dem na ba moom sangu bi daal mënu ko moom daal mënta sangu lii bàyyi li ndax bu ko defee ndox mi faaw mu laalee nangam kon kooka day tiim di julli gu jot da koy tiimal du jàpp nag da koy tiimal day tiim di julli bu demee ba tànk ba wér wala mu mën a sangu janaba rek janaba ja ma nga fa toog di ko xaar faaw dana dëppaat dem sangu ji janaba ja ndax janaba ja moom kenn du ko jéggal dañ ko may rek mu mën a julli wallahu aalam mbokk mi laaj na ku ñu wuutal ci julli imaam boo am ngànt am kum xëcc fekk imaam ba jot naa jàng faatiha ba di jàng aw saar waaye kii ñu mujj xëcc nag mukkulut saar woo waaw loolu amul benn jafe-jafe ndax kii ñu mujj xëcc imaam ja lam jote jàng ci saar ba rek doy na sëkk bu ko neexee moom mën naa ñëw rek daal di rukkoo masalan bu fekkoon ne imaam ja da doon jàng suratul kahfi wala muy jàng suratul israa naan daa xaw a sori daal see jàng ay aaya daal di am ngànt xëcc ko mu ñëw moom bu ñëwee bu ko wëree ne moom mukkalut li teewu ci saar wii
loolu du dara, loolu moo yàqulu ko dara. Bu ko neexee sax mën naa daal di rukkoo moom, ndax imaam li mu jot a jàng ci saar doy na, ndax alxuraan boo ci jàngee benn aay ñaar doy na sëkk. Xanaa gën a guddal gi daa gën a baax rek. su ko dee kon bu ko neexee mu ñëw sëgg, kon kenn forcé wu ko ne ko saaro yi imaam doon jàng yaa koy àggale déedéet. bu ko neexee mu ne fa ñukku saaroo imaam tàmbali woon dem jàng saaroo man moom, kon loolu moom du jafe-jafe, wallahu aalam. soxna si ne koo xam ne borom këram moo ko daa yóbbaale ci tabaski, moo ko daa yéene waaleel, yàlla dogal borom kër ba am ngànt, bu yàlla dogalee soxna si am xar moom, nu soxna si def da koy jox borom kër bi wala da koy yéene waaleel, lu mu ci def baax na, lu mu ci def baax na. li ma ta bàyyi xel mooy tabaski du góor ñi la ko yàlla sant, jullit la ko yàlla sant. loolu rek jigéen ñi dañ ko dul xam. koo xam ne mën naa lijjante am xar waaye du ko def, day defee ne rek maanaam mbiri góor ñi la. mi ngi mel ne julli rek, ñi nga xam ne julli góor ak jigéen la war, tabaski ci góor ci jigéen lañ ko sunnaal la. képp koo xam ne man nga ko nga def ko sa diggante ak sa borom la, sa diggante sa borom la. bu dee nag ñoo xam ne dañoo néew doole wala wax dëgg yàlla seen doole bariwul, bu kenn reyee yéene waale leen danañ am tuyaaba. bu kenn reyee yéene waale leen danañ am tuyaaba. ni ki borom kër bu fekkee rey na, bu ci yéene waale waa kër gépp ñoom ñëpp danañ am tuyaabay mel ne rey nañ xar, dañ am tuyaabay mel ne ku rey xar. naka noonu soxna seet même chose la, bu fekkee soxna si moo am, moom bu rendee yéene waale ci borom kër bi ba tey mën na ko, ba tey mën naa dikk. kon ñaar yooyu bu mu ca def rek insha allahu rabbi baax na. bu dee Sénégal nag ni muy tëdde ci wàllu yu bare bari, day mel ne mu joxoon ko borom kër bi rey yéene waale ko insha allah. wa ala kullin bu dee ci diina ji daal moom ku ci am xar nga rey yéene waale sa morom rek baax na. Raghib TV. mbokk mi laaj ku siif jigéen, xëy naa siif ko sëy ak moom la bëgg a wax, li ñu tuddee viol. moom góor ga bu dee daa am soxna wala bu fekkee amul soxna, waaye jëmmi siif gi rek ab atte boppam la. jëmmi siif gi bokkut ak attem njaalo. xam nga siif gi dafa ànd ak njaalo. siif gi mooy lan? mooy forcé ab jàmbur séq ak moom loo xam ne da nga koo forcé, loola rek attekat bi da koy atte, beneen atte boppam la. bokkut ak njaalo gi nag, njaalo gi moom mooy sëy koo xam ne ab sëy doxul seen diggante, kooku beneen atte la. su boobaa nag bu dee siif gi moom attekat ba lañ koy yóbbu, moom dana ko atte. bu fekkee njaalo gi dañuy xool rek ba xam kii njaaloog ndaw si ndax mas naa am soxna wala boog am na soxna ci jamono jii. bu fekkee tontu la mooy waaw, kon ab atte mooy rey ci lislaam, buñ ko yóbboo ba atte ko. fekkee nag mësuta am soxna nga xam ne ab célibataire la masa doon, kon kooku ab atte mooy dóor ko téeméeri yar, bu fekkee attekat ba saxal na ko. waaw lu ci sax daal loolu mooy atte bi, wallahu aalam. mbokk mi laaj lu mel ne am na koy laaj ku fase jigéen ñetti yoon nga ne kon ndaw sa araam na ko, bu wëlbati koo dem sëyaat ak moom. waaw loolu moom subaa kon def na bañ nee ndaw sa araam na ko rek, loolu atte ba leer na. waaw bañ nee ndaw sa araam na ko, xam nga ndaw sa araam na ko, ku fase jigéen ñetti yoon ndaw sa daf laa araam, takk sax mënutoo koo def, waxuntuma nga dem di sëy ak moom nag. kon kooku ku ko def loola du tudd ab sëy, la muy tudd kon mooy dafa dugg ci lu xaraam, wallahu aalam. Raghib TV. mbokk mi laaj golo ak lu mel ne jësik ak lu mel ne jaan luy seen atte ci yoonu Maalik. bu dee ci yoonu Maalik golo am na ñu ci tudd ak sib, am ñu ci tudd ak xaraam. wax la kullin bu dee suñu aada moom duñ koy jëfandikoo, am na ñu ne dafa xaraam, ñenn ñu ne dañ koo sib. bu dee jësik yoonu Maalik lépp loo xam ne day dund ci ndox nga ne mën naa dem ca ndox ba toog di dund, moom daganal nañ ko. lépp loo xam ne day dund ci ndox rek nga ne mën naa nekk wa kullu baxriyin la albishar rahimahullahu taala moom la wax. lépp loo xam ne day dund day naaw wala mooy dund ci ndox yoonu Maalik génne woon ci dara, lépp lu mel ne njugub mi naaw loolu lañ ci xaw a moo ci xaw a am ak sib. waaw mu fekk nag nekkul luy lor doomu aadama, loolu moom lu ñuy jiital lay doon. kon subaa jësik dagan na. jësik moom ñu ngi koy lekk, ñu bari ñu koy lekk, tubaab yeeg ñu bari dañ koy rey di ko lekk. bu dee jaan dagan na rawatina ci ñam nekk seen aada, waaye nag siddit ga nga xam ne mooy def tooke ja moom dañ koy dindi. waaw moo demee ci téere Maalik gi dañ naan bu ñuy lim yi dagan dañ naan jaan dagan na, waaye nag bu fekkee ne mën nañoo moytandiku lor ja. loola nag ñay lekk jaan xam nañ ko baax, buñ ko reyee buñ ko buttee am na génn siddit lu mel ne ak siddit, mel ne ab raakool lay doon nga ne tooke jëpp ci lañ nag dañ koy génne ni wala fi di génnee wextan dañ koy génne noonu seppe ko, ñoom noonu lañ koy seppee. su ko defee la ca nekk du amati, la ca des du amati tooke.
waaye jekk-jekk di ko lekk te mënoo génne loola moom du dagan ndax loola lor lay doon tey lor lay doon wallahu aalam. mbokk mi laaj ne commerçant yi léeg-léeg da ngay war a delloo ab client mu dem su boobaa da nga koy téye rek ndax lu ci ëpp ci client yi moom fu ñu bàyyi weccat danañ ñëwaat da nga koy téye bu yàlla dogalee da nga koy téye wala nga bind ko nag mu leer nañ ñi nga bind ko wane am ab kaye boo xam ne ñi nga war a delloo yépp da cay nekk bu yàlla dogalee heure bu ñëwee nga delloo ko boo demee ba gisaatoo ko wala ñëwaatut ndeke mën naam daa ñëwoon Tuubaa rek jaar fa jënd daa di jàll subaa kon day mel ne alali for lay doon nga saraxe ko yéene ko yool ba. mbokk mi laaj ñi nga xam ne dañuy jaay ay lam wala ay ceen yu takk ci baat di ko jaay góor ñi lépp loo xam ne lislaam daa araamal ku ko takk araamal na ku ko jaay waaw loolu mooy takk-takk bi rek. ñi nga xam ne jigéen yére yoo xam ne day génne awraam xam nga loolu dañ ko koy tere moom jigéen ji noonu ñu ko tere noonu lañ tere jaay ko noonu lañ tere jaay ko ndax mënuñu ne jigéen ji tere nañ ko waaye yow mën nga koo jaay subaa kon day mel ni yaa ko digle koy it wàllu chaîne ak i lam ak yu mel noonu yooyu nga xam ne ci jigéen la gën a nuru moo tax lislaam tere ko góor ñi nañ ko teree góor ñi lañ tere ku koy defar ngir ñoom ku koy defar ngir ñoom loolu dañ koy tere dëgganut kon defar ga dëgganut xaraam na jaay ga dëgganut xaraam na la cay juddoo même chose. mbokk mi laaj ñi nga xam ne dañuy yar ay pitax léeg-léeg pitaxi jàmbur da cay dugg waaw pitaxi jàmbur de bu ca duggee da ngay def loo man ngir delloo leen ni nga xamee ne yow say pitax ni nga leen fonke lool mën naam jënd leen lu cher bu njekko-njekk naaw dem feneen wax dëgg da nga am lu la metti kon da ngay xam ne pitaxi jàmbur heure bu ñëwee ci yow wax dëgg borom sonn na lool am na ay jafe-jafe kon da nga koy yëgle amaa ay pitax ñëw ne nga bàyyi leen ci kaaf gi naan damaa bëgg mu tëb sama pitax yeeg damaa bëgg mu def nangam ak loolu moom ak càcc la ak càcc gu leer naññ la alal jàmbur moom heure bu duggee say loxo bu dee ku jub nga la nga war a yittewoo mooy nu may fexe ba delloo lii ndax dalay sonal rek alal ju baaxul moom alal jàmbur wallaahi daf lay sonal rek ndax bu mënoo dugg bàmmeel mukk te soppikut ay mbir di la fa topp waaw soppikut ay mbir di la fa topp mënoo dem bis penc mukk jàll te fayoo ko moo tax dalay sonal rek ndax ku xam mbir yi dëgg alal jàmbur da nga koy daw ni ngay dawee gaynde wala ni ngay dawee janju la nar a mat ndax dalay sonal dong waaw dalay te borom mën naa liggéeyat amaat leneen te yow fa nga koy fayee mënoo faa liggéeyaat dara kon daal ku ay pitax ñëw da ngay sonn jàpp leen xool ñii yar ay pitax bu dee jamonoy WhatsApp yi nga foto leen def ko istati pitax yi nga dañoo ñëw sama kaaf nangam sonn ca waaw xanaa yow mii li nga bëgg mooy mu génn say loxo waaye pitax yi ñëw say loxo nga daal di sant naan lii xéewal la ni ko ñu bari di defee wala mu naan dama koy jéem a peere leeg sama nangam beeg damay bàyyi bam nangam ak nga xam ne daal aw kaañ nga ko jàppe loolu du aw kaañ ngaañ la ngaañ du aw kaañ Pape Joxaane yàlla ko yàlla yokku wér moo daa wax lu mel noona nag doon séentu aw kaañ far am aw ngaañ loolu lu lay gaañ la kon da ngay def la nga man bu yàlla dogaloon nga def la boo deful la nga man nag yàlla xam na ko bu yàlla dogalee na nga def pexe ya nga am yépp te mënoo ko loola kon lu ñu for lay nuru alal ju ñu for lay nuru su boobaa nag nga bàyyi xel nag ne pitax yooyee bu yàlla dogalee borom feeñ ay nen yam fa am ak doom yëpp da nga koy delloo lépp ngay delloo bu la neexee da nga ne waaji kat man kat maa ko daa xont maa ko daa def nangam xont bi ci nangam lay war a toll nga xool lu yoonu maana waaye man la koo fay waaye lépp moo ko moom doo ci sañ a lekk dara kay mi ngi noonu bu yàlla dogalee gisoo borom it man nga koo saraxeel borom ni ñu ko waxee woon léegi waaw man nga koo saraxeel borom bu dee wàllu pitax nag man nga ko teelu yàgg ndax yooyu moom neex naa kii kon boo demoon ba amoo ca menn pexe ba tey day dellu ci alali for nga saraxeel ko borom benn nga saraxe jëmmi pitax ya wala boog nga xool njëg gu baax gu mën a jar nga saraxe njëg gooka mu mel ne yow yaa ko jënd wallahu aalam waaye daal téegi noonu rek jàpp ko aw kaañ nag loolu moom mooy musiba mi te ñu bari nag noonu la ñuy def bàyyi ko foofu wala boog muy nen ñuy jël wala boog mu naan lim fi jur maa ko moom léew moomoo dara alali jàmbur moom moomoo ca wenn fépp Raghib TV mbokk mi di laaj naka la ñuy waajale bàmmeel loolu de laaj bu am solo la lool waaye tontu ci day xaw a gàtt liñ la mën a tënkal daal mooy jëfe ndigal bàyyi tere waaw loolu daal noonu daal la ñuy waajale bàmmeel jëfe ndigal sa kem kàttan doomu aadama moom faaw day juum daa manqué waaw ndigal yëpp doo ko mën a jëfe ñaare lu jëpp da nga am ay njuumte waaye boo góor yàlla mu da koo teel a wax ci alxuraan sax nag bu ngeen góorgóorloo def li ngeen man su ko defee la ca des moom ma jéggal leen ko moom da koo teel a wax waaw da koo teel a wax waaw bu ngeen góorgóorloo ba wattandiku yu bari
su ko defee li nga xam ne matari doomu aadama la loolu moom ma jéggal leen ko te sax nag lële sax bu ngeen ko tuubee ma jéggal leen ko. kon nag jëfe ndigal bàyyi tere mooy fexe ba am ngëm yàlla moo ca jiitu nag. bàmmeel moom la fa ëpp solo mooy mu fekk ni nga gëmee yàlla baax na waaye bu dee nag da ngaa nekkoon di bokkaale yàlla sëriñ boo gis jiiñ ko yàlla wala di jël yonante di leen jiiñ yàlla wala yu ko nuru wala loo xam ne yàlla dong ko moom nga di ko jiiñ ab sëriñ wala nga di ko di nit ku baax kooku moom yàlla nañ ci yàlla musal kooku moom buy faatu rek tabaarkalla fa la coono ya tàmbalee. kon tawxiid ju wér ndax Sëñ Tuubaa ne wa afdalul ulumi bil itlaaxi tawxiidu rabbina ala ittifaaxi xam-xam yépp ba ca gën mooy ñu jàngale ni ngay kennele yàlla waaw doo ko booleeg dara doo ko tëkkalee kenn lu nit baax a baax da ngay xam ne ab jaamub yàlla la waaw bu dee ci yàlla sax as njaam lay doon la mu wax ne in huwa illa abdun an'amna alayhi yonent yàlla Isa li ñuy nettali lépp naan dekkal na ko faa def na nangam ba ko yàlla dane moo ne de loolu xanaa yéen la yéem rek gaaye moom de kenn rek ab jaam rek la ci ñun de ñun ab jaam mënu ko weesu kon ab jaamub yàlla loolu nag da nga koy xàmme su ko defee nag yu bare bari da nga ciy génn ci wàllu xërëm génn ci wàllu njabar lépp loo xam ne day yàq ngëm da nga koy dindi ndax ngëm mooy li nga xam ne bu xasee ba baax yow moom far force di nga texe waaw insha allah waaw bu xasee ba baax rek lépp moom dana baax même bu fekkee defaat nga yeneen mooy yàlla naan nga sàngara waaja dara njaalo yooyu yëpp ma des na ko négocier waaye ngëm gi nag bu fekkee daa baaxut ngay jël yàlla di ko booleeg leneen yenn xeetu wax yu ne nga di ko wax yooyu nag su boobaa moom loo mën a defaat la ca tegu lépp da dul baax mu ngi mel ne fondement rek bu fondement bi baaxee même miir bi bu daanoo sax da nga ñëwaat tegal ci fondement bi yëkkati rek waaye fondement bi bu baaxut waaw kooku moom miir ba day daan loo ci tegaat mu daanu loo ca teg kon fexe góorgóorlu kon jëfe ndigal yi wattandiku alal ju baaxut li ñuy tuddee alal riba wattandiku ak mooy yàlla ndax mooy yàlla mooy soppi ko ay mbir ci biir bàmmeel di la fa sonal nit ku dugg bàmmeel am fa loola metti rek ak mooy yàlla moo la ko teg kon nag dëgg la ab jaam moom faaw yenn na di mu di ko def waaye nag fexe ba dëkkoo tuub rek boo defee tuubaat doonte da nga koo defaat tuubaatal fexe mu bare waaye nag wattandiku àq yi dox sa diggante ak jaam ñi ndax yàlla moom mën nga koo jéggalu mu jéggal la waaye jaam ñi moom lu ëpp ci liy sonal nit mooy diggante ak moroomi jaamam yi loola moom ma les na ko cee tënk wallahu aalamu yàlla musal ñu ci booleeg di ñaan yàlla nag yonante bi da ko daa ñaan yonante bi ku ne xam yonante bi da ay affaire bàmmeel mu ku ne xam ne yàlla musal na ko ci waaye da ako koo fonkoon allahumma inni a'udhu bika min al kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri la ilaha illa anta da ko daa ñaan de waaw bu daa taayaat daana ko ñaan di ñaan mbugalum bàmmeel da ko daa ñaan bu baax a baax da ku ne xam ne moom du def ay mooy yàlla waaye gis nga da ko daa ñaan kon nag ba ca tegu mooy nga di ko ñaan yàlla lañ fay dégg lépp ñu di ko diisal muy nuru lu metti loolu lépp day fekk rek tabarkàlla yàlla may kilifa ga boo ko ñaanee mën na la ko teggin am na ñooñ yooyu yëpp duñ ko mos duñ fa jaar yëpp dañ koy dégg rek nag ndeysaan bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ne ñoom commerçant yi de léeg-léeg dañuy natt lu mel ne ay yére su ko defee léeg-léeg nag la ñuy natt naan mètre la léeg-léeg mètre ba day manqué mu ne lu ñuy def bu fekkee dañ leen koo jaayee noona moom ñaara mën a am bu fekkee dañ laa jaay lu mat sëkk booy jaayal lu mat sëkk da ngay gis ñoo xam ne yedd wañ yoree di ca natt da leen wóor ne matul mètre nga ne kon ñi ngi lekk ak li ma waxoon léegi ne day sonal nit ca bàmmeel day sonal nit soppi ko ay mbir di la sonal ca bàmmeel ba waaw wax dëgg ay centimètres yooyu lekkal doomu aadama mun nar a yàq sa dund gépp boo faatoo mun nar a jur mbugal moo xam xamoo fu muy yem loolu xamoo lu ko jar kon ku xas bay jaayal lu mat bu fekkee nag yére yi moo mel noona xëy na yar ba daa matut wala mètre ba daa matut nangam loolu leeral ko client bi loo koy yomb na ne ko lii kat amut lees nangam bi mètre bi manqué na nangam mu leer nañ waaye nag jël aw yet di ca nattali nit naa leen mètre wala yaar la te buñ ko nattee gis na manqué na loolu jaaduwut daal li ngay jaay na leer nañ ñi alxiyaanatu la wor na leer na bu matee mètre waxal ne lii mètre la bu ko matut ne lii kat matut mètre manqué na nangam waaye man nii laa ko jënde nii lañ koy nattee ba waaja d'accord mu leer nañ waaye nag jaay ko ne ko mètre la ndeke matu ko loolu moom tey léeraloo ko loolu da nga koy amee xaq wallahu aalam mbokk mi laaj kuy fay ci koor far juum waaw kooka day sopp nañu mu àggale koor ga te bu noppee fayaat koor moom balaa baax rek faaw da ngay tàmbalee ca fajar ba jant ba so te lekkoo ci naanoo ci heure boo lekkee rek moom koor ga yàqu na léegi nag doo ca am bàkkaar nag ba mu des yeneen mazahib yi
yeneen masaayib moom même bu doon ci weeru koor nga lekk ca juum wala nga naan ca juum moom da ngay àggale te doo fay waaye bu dee ci yoonu Maalik da ngay fay te boo fayee juubuwaat it da nga koy fay boo fayee juubuwaat it da nga koy fay am na nag ñu ne da ngay mottali koor ga fay am ñu ne mottali ka nag dalay neex rek nag wallahu aalam. mbokk mi laaj ne waajuram wu jigéen dafa faatu bàyyi ko fi moom jenn doom ju jigéen ji maanaam daal benn doom bu jigéen la ca yaayam. xam naa mbokk mi laaj dama daa faral di wax nag kuy laaj bul saxal dara ndax bu fekkee da ngaa àtte ba noppi wëlbati ko li laaj loolu day nekk jafe-jafe ndax kon su ma ñëwee la nga àtte bu dul noonu faa war naa koo dindi ba noppi doo ko indi àtte man du ma bëgg di dindi yi fi kenn te lu jaadut faaw ñu dindi ko ndax mbokk mi laaj dane ndekam benn doom bu jigéen la nga xam ne alal jépp moo koy moom te loolu njuumte la loolu njuumte la jigéen du jeexal alal ci wàllu miraas kon bul ne jenn doom jigéen la fi yaayam bàyyi mooy jël alal ji loolu njuumte la kon nag booy laaj xëy na indi laaj bi rek teg ko noonu su ko defee kii tontu moom dana xam li muy tontu waaye boo ko affirmé nag daal ne nga xam ne ko nang nii lay demee léegi kii tontu ñëw gis ne du demee nii faaw da koy leeral du ko mën a ñàkk leeral ndax njuumte la waxalaa kullin nee na gannaaw ba ñu woo doom ja ne ko dafa mel ne kat sa yaay dafay bàyyi woon ay rakk dafay bàyyi woon daal ay ñu mbokkal ndey wala ñu mbokkal baay ay rakk daal ay rakk wala ay mag mu ne nu mu war a def na mu war a def mooy dem wuy ji ñu xool loola nu mu demee waxalaa kullin bu fekkee ne yaayam daa faatu bàyyi ko fi moom doom ju jigéen te yaayam amoon na ay rakk ak ay mag ñoom dañuy doon waaw dañuy doon de léegi nag mënumaa nekk di leeral naan nii lay demee ndax xawma ñam fa bàyyi dëgg-dëgg ñu mu doon ak lu mu fa bàyyi ak nangam loolu moom borom xam-xam ba ñëw di miiras moo tax lii lépp la ko gën mooy miiras wool borom xam-xam rek léegi nag nit ñi dañaa moom de comme kii la fi bàyyi rek moom nañ jël lépp jox ko déedéet du noonu su ko dee moom mu jël ba jël la moomut daal miiras la ci gën a jàppani diw faatu na mu dee ba def seeni ñaan ak la ñu war a def ba noppi nañ dajal njaboot woo ab borom xam-xam ñu ne ko diw bi de faatu la mu ne ñu fi bàyyi ñu ne ko diw ak diw ndax am na nangam ndax am na jëkkër ndax am na nangam di laaj ndax léeg-léeg nit ñi jàpp am kuñ jàpp ne day doon wax jege na fekk lislaam daa jàpp ne kooku du doon léeg-léeg nit ñi am kuñ jàpp ne sori na bokku ci ndono li fekk kooku lislaam nee na day doon kon diine du xalaat daal wool borom xam-xam mu ñëw laaj kan ak kan la fi bàyyi ñu ne nangam na ko dee kooka rek moom mooy génne bu fekkee ñii la fi bàyyi de kon diw mi ak diw mi mooy doon kii lii lay am kee nangam mu leer waaye nag jekk-jekk ne benn doom bu jigéen la bàyyi kon daal xam naa li fi des moo ko mu daal dem yoonam gannaaw ba ñu di ko waat loolu lépp ay ñàkk tabarkàlla ñàkk dëppoog njàngalem sariya lay doon kon daal bu fekkee ne yaayam jooju dafay bàyyi ay mag wala ay rakk ñooñu am nañ ca miraas ma bu dee moom benn doom bu jigéen noonu la fi bàyyi moom genn wala alal ja la moom benn doom bu jigéen bu wéetee nga ne amul jeneen doom ju góor amul jeneen doom jigéen genn wala alal ja la ñaan tipp xaaj jox ko la ci des nag ñu xool ñi fi nekkaat ñu séddale leen ko allahu taala alamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'aab haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain kon loolu moo fi dajaloon ci ay laaj lépp lu ci jub ci matuk yàlla saa borom ak tawfiixam rek la lu ci matadi wala mu desee leer wala muy njuumte borom xam mën nañ koo jubbanti lu matadi doomu aadama la in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad sallallahu alayhi wa sallam